képp koo xam ne mënta woor nga xam dafa lott ci woor kooka yoon teggil na ko koor gi. léeg-léeg nga dégg ñu wax la màggat mu dem ba jeex takk nga xam ne mënta toog ñaari waxtu naanut kooka ci lislaam woor waratu ko. naka noonu ku yor wéradi goo xam ne docteur yi lay faj te doon ay jullit yu xam atay lislaam yi xam ni koor toll ñu seet sa wér yaram ba xamal la ne woor baaxut ci yow boo waree mën ngaa faatu mbaa mën ngaa ñàkk ab cër mbaa daal dana metti dana am lu tiis looy dal kooku dañuy wax ne woor waru ko. waaye su fekkee nag ne jàngoro ji wér la dañ koy wax ne ko fajul saa yoo wéree boo mënee fay nga fay. waaye nag bu dee wéradi goo xam ne amuñ yaakaar ci ne dana wér kooka koor da koy wàcc moo mag mi jeex tàkk ba mënatut a woor it woor wàcc na ko. waaye nag ñooñ ñaar sopp nañ bis buñ xëyee joxe muddu ci ceeb kon fii joxe muddu ceeb saraxe ko dañ koy sopp ci ñoom. muddu nag 625 grammes lay tollool ci ceeb muy liibaru ceeb ak xaaju genn wàll liibar 625 grammes sopp nañ mag moo xam ne dem na ba jeex nga xam ne mënatut a woor sopp nañ ci moom bis bu xëyee joxe lu toll noonu ci ceeb. loolu it sopp nañ ko ci koo xam ne yàlla da koo nattu wéradi goo xam ne amul yaakaar ci ne dana wér kooku woor wàcc na ko waaye moom itam sopp nañ muy joxe muddu bis bu set. naka noonu jigéen joo xam ne dafa tollu diggante docteur yi xamal ko ne ko woor baaxut ci yow baaxut sa wér gu yaram mbaa doom ji nga àndal boo waree mën na caa loro kooku it dañ koy tere mu woor waaye kooku moom saa yu demee bu mucc am jàmm ba mën a fay dañ koy digal mu fay rek. naka noonu jigéen ji nga xam ne day nàmpal kuy nàmpal te nàmpal bi bu wooree du mën a am soow te bu xale bi nàmpul loru su boobaa it may nañ ko mu dog saa yu demee ba feral wala doom ji dëgër mu fay bis yooyu. waaye moom nag buy fay moom jigéen ji nga xam ne day nàmpal ba tax mu sañ a dog kooram buy fay bis bu ne day joxe waale mudd boobu ñu waxoon day joxe waale 625 grammes ci ceeb boole kook fay bis yooyu. loolu mooy yi nga xam ne bëgg nañ mbokk yi bàyyi ko xel baax ci koor. kon am na ñaari sart yoo xam ne mooy tax mu war nit ki loolu it jàpp naa ne baax nañu bàyyi ko xel loolu. bi ci des it am na beneen sart bu ko ñetteel sax mooy mu fekk la ci fi nga dëkk li tax war la mu fekk la fi nga dëkk waaye bu la fekkoon nga ne ci àll di tukki muy tukki boo xam ne sañis na caa wàññi julli kon tukki bu sori nga xam ne fi nga dëkk jóge nga fi lu fa nga jëm mat na 72 kilomètres jëm 80 kon yoon may na la nga bañ a dog nga bañ a woor ci yoon wi boo fa àggee fa nga jëmit te fa soo fa yéenee am lu mat ñeenti fan it yoon may na la nga dog donte nag nga woor moo gën boo nekkee ci tukki waaye sañ ngaa dog sa koor. kon ki woor war mooy ku mu fekk ci këram te ki fekk mu tukki te tukki ba sori ba noppi it nekk tukki bu dagan bañ bàyyi ko xel tukki bu sori ba noppi nekk tukki bu dagan. tukki bu sori mooy lan mat na juróom-ñaar fukki kilomètre jëm juróom-ñett fukk. tukki bu dagan mooy lan mooy la muy doxi farata la mbaa lu ñu sopp la mbaa lu dagan la waaye muy wut yàlla waaye kuy tukki di mooy yàlla moom kooka dañuy wax ne moom daa war a woor ndax kooku lii ak ruxsa mooy yombal nag dee su ko defal kuy mooy yàlla. loolu mbokk yi mooy sart yi kon am na ñetti sart ci yuy tax woor war nit na doon mu kal baaleex doon mag kon waxuñ gone woor waru ko te soppuñ ko ci moom ci dellusiwaat na doon ko manit ku wéradi wala nga tële wàcc na la waaye bu dee tële goo xam ne yaakaar nañ ne dana faju soo wéree da ngay fay bi ci des mooy na fekk nga ne ci dëkk bi bu la fekkee nga tukki te tukki ba di tukki bu dagan la ngay doxee lu baax te mat juróom-ñaar fukki kilomètre jëm kaw te nga di fa amoo fa nga nekk amoo fa lu mat ñeenti fan sañ nga dog sa koor. loolu daal mooy sart yooyu incha allahu taala ci jataay yi ñëw danañ jàll ci sart yi ak yeneen atte yi ci aju.